ku nekk am na ngembu ñoom ñaar waa kon dara war naa mën a am jaasi bët na ko loolu fooru guy gi la Babou oho jaasi pël daan na guy gi jaasi pël daan na guy gi gañik waaw Ndeye Fatou Adama Jalingam Yaya Diop Yekini ndeysaan kene mosa waaw ndeysaan kene
de Dakar ne Kaolack waaw Yaxya Joob Yékini Ndey Fatou Adama Jali ndeysaan yo no le ka mos wallaay ndeysaan action yaa nga fa Biram Mbissine buub na ko Biram Mbissine Batima war na Biram Mbissine nombo penalty la Biram Mbissine Batima war nombo penalty wu lamb jëlal leen ma image yi war nombo penalty la war nombo la lan mooy xew waaw Batima war na ko nombo waaw boo ko ratee ñàkk Touba am na avertissement Itel Mobile am na avertissement ba léegi war nombo ba Biram Mbissine Biram Mbissine daan na Batima Biram Mbissine daan na Batima Biram Mbissine daan na Batima Diouf saltige moo leen yoral micro bi Toubacouta sol na ko na Toubacouta Itel Mobile Toubacouta Itel Mobile Toubacouta Itel Mobile Touba Itel Mobile jël na tànk ba Toubacouta Itel Mobile Touba daan na Itel Mobile wala Toubacouta daan na Itel Mobile ordinateur Yàlla Sénégal ngi yëngal lamb ji Papa Ngane Sokh mboot na ko moytul lanku ba Papa Ngane Sokh Mame Doura Mbassis moytul takk na ko daan na Papa Ngane Sokh daanu na buub jël tànk buub daan dëj jël tànk buub daan dëj kenn du loolu cey pongal ordinateur daan na lacrymogène waaw ordinateur lacrymogène cher Malika taw na ci
aca waaw jël na ko daan na ko Birame Mbissine Sène daan na Cheikh Ndiaye daan na Mayo 5 fois Birame Mbissine Sène nee na daan na ko 5 fois waaw Gane Diofane arbitre sifflé na combat ba pause waaw Toubacouta Gane Seras Toubacouta gagné na ko par point Toubacouta génn na Gane Seras par point waaw Toubacouta génn na ko par point jàppante bàyyante tegante bopp ba léegi dara xewagul rikam na ko luy xew Bulldozer daan na Cheikh Tidiane bu fara bugum doomu Malika bi daan na Cheikh Tidiane bu fara bugum luy xew prise na ko ba léegi dara amagul de ordinateur arbitre atana nee na temps bi jeex na dañuy bëriwaat wala ordinateur jàll na par décision arbitre noonu la vraiment lii rafet na lii mooy lambu lii mooy sport ndeysaan lambu jeexul aja pakala di courage rafet na aja félicitation ordi Radiakhé Birame Mbissine Sène Toubacouta Sandré arbitre soufflé a combat na waaw bo ndik dara jega fule Sandré Toubacouta waaw Touba génne na ko Touba da kay génne wala luy xew lu xew Touba génne na ko 3 fois luy xew arbitre disqualifié na Sandré Touba nee na daa am doole génne na ko par décision arbitre Touba nee na dafa am doole wax dëgg fa yàlla am nga doole de mbër imposé na ko force génne ko saako yi ba ñetti yoon ñu ñëwaat arbitre arrêté combat bi joxe victoire waaw nee na caabi moo ko yor te day disqualifié Birame Mbissine waaw mu ngi bëgg a daw jël Radiakhé sol na ko naax lu mu bëgg takk na ko wetu na ko luy xew Radiakhé takk na ko tegal na ko 16 Radiakhé daan na Birame Mbissine Radiakhé nee na dafa am doole Radiakhé daan na Birame Mbissine cey ndeysaan kontel na ko nee na daan na ko 5 Radiakhé nee na daan na ko 6 fois de Birame Mbissine kay leeral gëral leeral waaye Abo Sarr champion la en tant que yego ci ko am daanoo ko te yaram bi dafa nangu tamit lu ne mun na cee xew lamb jeexagul de xale bi dafa mën a bëre Abo Sarr Diassy Peulh waaw penalty la de waaw Diassy Peulh daan na Abo Diassy Peulh daan na ko waaw Diassy Peulh en finale waaw ñuy compétir ba fii kon ku ci daanu yi tamit tu n'es pas démérité lamb moo demee noonu aca di leen di wax naan que le meilleur gagne Yan Kaw Indépendance bu Ndiobène Talen waaw Indépendance à droite Yan Kaw à gauche moo takk ngembulu bulali Indépendance bu Ndiobène Talen lu xew Indépendance takk na ko Yan Kaw daan na ko jëlu set wecc Yan Kaw daan na Indépendance final poids léger Yan Kaw Diassy Peulh waaw ñu jublu ci demi-finale poids lourd yi waaw Toubacouta moo fi des ordinateur Radiakhé Bulldozer a ngi def recul dara xewagul on se prépare moytul ordinateur jël na tànk ba ordinateur
daan na ko Ordinateur daan na Bulldozer jël ba rëy na Ordinateur daan na ko Ordinateur se qualifie en finale 6e finale pour Ordinateur car machallah le lutteur mbëru amateur yaa ngi noonu moom Ordinateur ndeysaan Ordinateur 6e finale ma ngi nii ndeysaan ndax da koy remporter wala nu muy demee si kanam tuuti dina leer 2e demi-finale Radiakhé Toubacouta ndeysaan Ordinateur Bulldozer Malika di courage Bulldozer Malika arbitre ba nee na bëre leen waaw gaay nañ tey la ñu xam kii la vrai Bour Saloum diggante Toubacouta bu campement Ngekoox Radiakhé Kër Fodé Toubacouta Toubacouta koy forcer Toubacouta daan na Radiakhé Toubacouta daan na Radiakhé Toubacouta daan na Radiakhé Yankaw Diassy Peulh final bu neex tey dara amagul Yankaw daw na jël ko Diassy kor ko Diassy tase na ak moom ndeysaan Diassy Peulh am na benn loxo ci ngem Diassy jël na ko da koy daan luy xew mboot Diassy Peulh daan na ko Diassy Peulh jël na poids léger ba Diassy daan na Yankaw final revanche Ordinateur Toubacouta fii ci Kaolack Diassy Peulh daan na Yankaw jël na final poids léger bi félicitations à Diassy Peulh di courage Yankaw wax ak ñoom sama gars yi final poids lourd 5 novembre 2022 nous sommes ici au stadium Lamine Gueye journée organisée par la cantatrice à la voix d'or Yandey Fatou Adama Diali mise 1 500 000 répartis en 2 catégories. La finale poids léger a été remportée par Diassy Peulh. Diassy Peulh moo imposé sama gars yi ci kaw ki nga xam ne mooy Yankaw Diassy Peulh moo daan Yankaw ci poids léger yi aca final poids lourd baa ngi noonu diggante Modou Faye Ordinateur ak Toubacouta di leen fàttali ne revanche la bëre nañ 1er octobre 2022 Ordinateur daan ko ñu daje 2 octobre 2022 Ordinateur génne ko par point ñu tasewaat 5 novembre 2022 fii ci Kaolack final première finale Ordinateur saison 2022 2023 6e finale Ordinateur saison 2022 2023 waaw léppay leer sur Général TV sama gars yi Ordinateur Toubacouta Ordinateur en rouge Toubacouta en noir bëgg ñëpp di ziar ñëpp 100% Général TV bawuñu kenn Général TV waaw Mamadou Boga Ndiaye maa ngi lay bëgg di la ziar Aliou Séri Adama ak Awa ziar naa la ndeysaan momo bu ordi waaw Toubacouta ndeysaan Ndiasse bu Dudu Sané fàttewuma leen Khoudia Ndour borom Santamba waaw 100% Général TV bu ma limee damay juum Modou Sarr Diouf Saltigué Abdou Khadir Faye Toubacouta Ordinateur Toubacouta jël na ko Ordinateur jël na Toubacouta ordi am na ngembu daan na ko Ordinateur daan na Toubacouta Ordinateur daan na Toubacouta la ilaha illallah 6e finale pour Ordinateur 5 trophées pour Ordinateur benn la si ñàkk moom Ordinateur ndaanaan
Salam kii bi arrêté ko. Génnal. waaw débarrassé waaw débarrassé.